alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah kon mbokk yi ñu dikk ak yéen ci leeral kan mooy imam Malik doomi Anas. leçon bi jeex na mooy lee ca kaw nu ñuy fayee jullit suba bu ñu ñëwee suba dem ci nu ñuy fayee jullit tisbaar ak waxtoom kañ lay tàmbali. imam Malik ibnu Anas turuba ak askan wa mu bokk. imam Malik baayam mi ngi tudd Anas baayam mi ngi tudd Abu Amir baayam mi ngi tudd Amr ibn Usman la baayam tudd. Usman mooma Hanbal la baayam tudd. Amrin la baayam tudd. Amrin moomu Haris la baayam tudd. Haris moomu nag moom la ñuy wax su asbax al asba'i al himyari. kooku moo di imam Malik kon ci giirub naar gu ñuy wax himyar ca la aw askanam di teeri. Malik Anas ay baayam, Anas Amir ay baayam, Amir Usman ay baayam, Usman Hanbal ay baayam, Hanbal Amrin ay baayam, Amrin Haris ay baayam. Haris moomu nag moom la ñuy wax su asbax al asbahi al himyari. kon Malik ci giiru naar gu ñuy wax himyar ca la bokk. léegi nag Malik dafa am nuñ ko doon dàkkentale ndax naar du amu sant ni wolof ak séréer ak tukulóor waaye naar day am aw dàkkental nag mooy lenn loo xam ne da ngeen a jokkaloo yaag moom moo xam mu féetale kaw mbaa mu féetale suuf te ku la tudd ko ñu di la ko dàkkentale. maanaam Malik ibnu Anas boo ko déggee Anas ay baay ba waaye buñ ko wutal aw dàkkental dañ ko dàkkental ci Abu Abdillah lañ daan dàkkentale imam Malik kañ la juddu, Malik ci ban famille la bokk, Malik fan la yaroo ak ngoneem. Malik mi ngi juddu atum juróom-ñeent ca gàddaay ga. Yonent bi gàddaayee ba mu def juróom-ñeent ca gàddaay ga booba la Malik juddu. Malik mi ngi juddu ci Madinatul Munawwara. Malik ñaari baay maam de ñaari waajur yi ko jur yépp ay arab lañu. Malik baayam ak ndeyam ñu ngi bokk ci giiri arab yi nga xam ne Yaman lañ dëkk. giiri arab yooyu nag giir gañ ca bokk moo di giir ga ñuy wax si asbax. bàyyi Malik mi ngi tudd Anas, ndeyam nag mi ngi bokk ci giir gu ñuy wax Bani Asad. ndeyi Malik mi ngi tudd Aliyatu bintu Sharikin al Asadiya. kon Malik baayam Anas la tudd, ndeyam tudd Aliyatu bintu Sharik al Asadiya. kooku moo di ndey imam Malik. maami imam Malik nag dafa ñëwoon Madina
di fa kalaame si ak tooñ guñ ko tooñ mu far fa dëkk. maami Malik loolu ko fa indi. bokk na ci ña nga xam ne ñoo doon def imla ngir ñu bind téere yi ca jamonoy Usmaan. maanaam maami Malik ba mu gàddaayee jóge Yaman ndax tooñ buñ ko fa doon tooñ ñëw Madina jamono ja Sidina Usmaan di jël téere ba ñu bindoon ca jamonoy Abu Bakar ak Omar te ñi def nasku téere yi nga xam ne moom la ñuy tasaare ci mboolem àddina bi ngir moytandiku làkkin yu ñàkk a bokk tax waxiinu alxuraan génn Xuraysin ña doon sax gaaye ñiy bind moom maami Malik jooju ca la bokk. maanaam imla mooy nga bopp téere di ca liir di wax keneen kooka di bind. maami Malik bokk na ci ñi nga xam ne ñëwoon nañu ci Afrique xeex ci ca Tunisie te ñoo ko sanc ànd nag ak saaba yi ak taabiina yi nga xam ne ñoom lay Sidna Usmaan yebaloon ñu ñëw Afrique te Uqbat ibn Amir saahibul futuhaat moom ca la bokk te moo di Uqbal Amawi te moo di maami ñi sant Njaasaan ñi sant Kunta dëkk Njaasaan. ay nit ñu yàgg histoire lañ ci lislaam ndax ca ba ñuy ruuj aka ji diine ji boobu lañ ci bokkoon ba léegi. mooy askan wi gën a jokk jolaatoo te taxul mu soppeeku noonu ndax ba léegi loxol arab yi mi ngi ci seen biir soppeekuwul donte jaxasoo nañ ak tukkuloo jaxas ak bambara jaxaroo wala fiit ko leen gis na xam ne ay naar lañu. ba seen maam Uqbatu di ubbi si Xayrawaan sanc ko dëkk na la dugal Afrique ci lislaam maami Malik ibnu Anas bokkoon na ca ñooña ña àndoon ak Uqbatu ñëw ca xeex ba maami Malik ibnu Anas ca la bokkoon. ñibbi waatoon na it deewut ca xeex ba. Sidna Usmaan ba mu génnee àddina ña ko doon sang ca la bokk. ña ko doon waajal di ko denc ca la bokk. ñeent ña yenu Sidina Usmaan yóbbu ko ca bàmmeelam ba ca guddi suul ko fa itam maami Malik ibnu Anas ca la bokk. daana nettali lu bëri ci xam-xamab hadiis ak fiqh di ko jële ci Sidna Omar ibnul Xattaab ak Usmaan ibnu Affan ak Talhatu ibnu Ubaydillah ak Aïsatu umul muminin ak Abi Hurayra ak Hassan. ñooñu ñëpp ay sëriñi maami Malik lañu. kon Malik dafa cosaanoo ci këru xam-xam. maamam bokk na ca ña waajal Usmaan yenu ko ca guddi suuli ko. maamam bokk na ca ña àndoon ak maam Uqbatu al Amawi maami waa Njaasaan samp ci lislaam ci Afrique noire. ñibbiwaat na bokk na ca ña waajal Sidna Usmaan denc ko ca guddi. maami Malik jànge na ci Omar ibnul Xattaab. maami Malik jànge na ci Usmaan ibnu Affan. maami Malik jàng na ci Talhatu ibnu Ubaydillah. maami Malik jàng na ci Aïsatu umul muminin. maami Malik jàng na ci Abi Hurayrata. maami Malik jàng na ci Hassan ibnu Sabit. maami Malik jàng na ci yeneeni mbooloo. dundu na ba fekke fi xilaafaak Omar ibnu Abdul Aziz. Omar ibn Abdul Aziz daana diisoog moom daana waxtaan ak moom
ci lépp lu muy def te itam ku ko wóolu woon la ci xam-xamam ku ko wóolu woon la itam ci ne li muy nettali jële ko ci saaba yi lu wér la kooku ci gàttal moo di maami imam Malik ibnu Anas. léegi nag ñu dem ci baayam. imam Malik baayam bi ñuy wax Anas borom métier la woon. da daan yett ay xala di yett ay balifit di tëgg fett ya di ko defar ba mu yegg. kon borom métier la woon. bu leen fii ci Sénégal ne dañ koo xam la ba mbaa ab tëgg bu dee fii ci Sénégal dañ koy wax ab lawbe la ndax day yett ay xala wala ab tëgg la ndax day tëgg ay bali fet. loolu moo nekkoon métier bàyyi Malik muy Anas. tëgg buy tëgg ay fet di yett di dog ay xala di ko sat di ko yett di ko takk di ko defal ay bal. loolu moo nekkoon métier bàyyi Malik muy Anas. waaye nag ànd ak loolu lépp ku xamoon addis la moom Anas bàyyi Malik te itam ku xamoon fiq la. ba tax na Malik ci boppam jànge na ci baayam. Anas nag moom moomu jur Malik dafa nekkoon koo xam ne dafa farlu woon lool ci ñaari doomam yi mu am. kenn ki tudd Nadar kenn ki tudd Malik. Anas mi jur Nadar ak Malik moo taxawaloon boppam dalal leen baasin jàngal leen. yemu ci da leen daan laxasal ñuy dem di jàngi xam-xam ci yeneen boroom xam-xam yi. waaye itam jàngaloon na leen njënd ak njaay pepp ak mboq ak yi ñuy dunde. ngir lan? ngir ñu mën caa dund ba duñ am soxla ci nit ñi. léegi ñu xam ba xam njàng ci yalwaan la déparé am déet. loo gis danga koy teg ci xam-xam. yàlla nag moo dogal ñu dem ba jamono naqari ba ñuy jàng diine di tàllal seeni loxo waaye du ci cosaan te itam bëgg nañoo fexe ba génn ci. man loolu laay wax nit ñi jamono ji nekk ñu defe ne Cheikh dafa kontarel dongo yi yelwaan déedéet. dama ne cosaanoowul ci sunu biir dañoo dab te war nañoo def ay solution ba génn ci. wax jooju wax ju gàtt la te leer. amaa nag naka ngeen di def ba génn ci man du ma leen ko wax. xaw ma da ngeen di fexe ba taxawal état bu leen mën a jàppale ba ngeen génn ci yelwaan. moo xam da ngeen di ba góor yi tool di bay du ma leen wax daal li ngeen di def. waaye man daal li ma wax mooy njàng daal cosaanoowul yelwaan da koo dab. ñun ñi koy ñun ñi jàngale te di ko def it nañ fexe ba génn ci. bu ma ko waxee nag gars yi ne damaa contre yelwaan man contre ma yelwaan dama ci àndul ndax dafa cosaanoowul ci njàng. Anas mi jur Malik ak Nadar da leen a jàngaloon commerce jox leen capital ñii jënd ka jaay ci wàllu céréale te terewu leen di jàngi ci borom xam-xam yi di ñëw. njàng ak njaay la ñu boole woon. fii ci Sénégal nag jàng ak bay la ñu boole. lu taxoon mu jàngal leen métier njaay ñuy jaay céréale mu di dund ngir ñu man cee dund walif ñuy topp mbedd yi naan sarax ndonga añ sarax taalibe añ sarax ndonga reer daara bi daan bàyyi may ma ñaar fukk damay jënd saabu bàyyi nii ki nii. loolu dafa ñoo dab. yedduñu leen yéen ñi koy def ngir da ngeen a amut pexe te bëgg continuer njàngale waaye dañoo bëgg nag nu booloo ba loolu nu génn ci. naka nu ciy génn nag du lu ñuy wax ci ay rajo. Malik ndeyam mu ngi tuddoon Aliyatu
bintu Sharik al Asadiya waaye nag ku doon farluloo Malik ak Nadar la ci nu dem jàngi daa leen boole ak ay sëriñ di leen taxawu ngir nu mën a jàng baay buy jàngaloo doom ja jox ko capital ubbil ko ab cantine muy jëndi jaay booleeg jàngi jooja doom du yalwaani kon yalwaanam gone yi ñàkk paal ak baay yi leen jur la ak sàggane diine ak ñàkkal fayda ñiy jàngal gone yi fii dëgg goo fi buur nii buur naa ñoo doon taxawal seen bopp Aliyatu dafa nekkoon koo xam ne dafa taxawoon temb ci ne sama ñaari doom yi dañoo war a yaru ci njàngam xam-xam doon boroomi xam-xam Aliyatu moo dénkoon Malik ne ko is ab ila Rabiata fa taallam min adabihi xabla ilmihi yaay Aliyatu moo waxoon maam Malik ne ko na nga dem ci Rabiata te boo demee na nga jàng teggiinam ya bala ngaa jàng xam-xamam ba adab jooju nag mooy tasawuf waaw at tasawufu aadabun kulluhu maanaam adab jooju maam Aliyatu doon wax maam Malik ibnu Anas adab jooju tasawuf lay tekki booba noonu lañ ko doon tuddee mu ne ko na nga jàng tasawufam nga bala ngaa jàng xam-xamam ba jikkoom ya na nga ko jàng noonu ngay gisee njaboot ak imam Malik doon njaboot ak xam-xam njaboot gu bëgg xam-xam njabootu nit ñoo xam ne ñépp a jàng njaboot goo xam ne dañuy xiir seeni doom ci ñu jàngi ak itam jikkooy boroom xam-xam yi loolu moo tax imam Malik gàncax la gu sax gu teey goo xam ne dafa sax ci suuf su teey wal baladu tayyibu yaxriju walladi xabusa laa yuxriju imam Malik nag juddi gu mu juddi ci Madina jeexital na lool ci ab yaram ak xam-xamam ndax jamono ji imam Malik di juddu nekk ab xale bu góor ci Madina dafa fekk Madina dafa fees tepp bay pàcc ci boroom yi xam-xam leeru xam-xam ak ràññee ak maarifa booba daa fees dell ci Madina te booba itam Madina mooy centralu lépp lu bokk ci diine luñ ci bëgg a xam di ko laaj Madinatul Munawwara lañ koy laajee ji imam Malik nag juddu xippi xool gis jeexit yonent bi ni mu feeñee dell fees tepp ci nit ñi nga xam ne ñi ngi ci Madina ci yarab yonent bi ragal yàllaam xam-xamam ak hadis yi di jëlaañoo yoo xam ne yi kenn ku ne daan bàyyi du nee na yonent bi nee na bàyyi du nee na yonent bi nee na booba tappale ak yokk hadis ak waa ba ji baag bëgg a wax say soxla booy bëgg a talfiix amul woon jooju jamono loolu moo tax imam Malik jàng ci mag ñooñu génn doon boroom xam-xam bu mag doon ilimaan joo xam ne moom lañ doon woowee imaamu daaril hijra léegi nag imam Malik yonent bi daf ko junjoon te boobu ñëwagut xaali yow xanaa xalamoo saaba bu tudd am satu li lay xitaaba loolu moo tabshir man ko naa xaali xanaa xalamoo saaba bu tudd am satu li lay xitaaba loolu Sëñ Tuubaa def na ko Sëñ am satu jaxate boo ko Sëñ Tuubaa di tudd booba maam xaali amagut ku bokk ci moom ku tudd am satu jaxate loolu mooy tabshir
al ulama warasatul anbiya ñu def attention bëgguma dugg ci domaine yooyu ndax am na ñoo xam ne kon bu ma leen yéenoo dama leen di ruur ci suuf te loolu laay te samay sëriñ lañu waaye ma dem nag léegi ci tafsir gi yonent bi def ci Malik te booba Malik ñëwagul àddina avant imam Malik di gane àddina yonent bi def na tafsir ci moom sëñ Abibu Gay ñu ngi lay nuyu kon léegi ñu dem ci tafsir gi nga xam ne moom la yonent bi def ci imam Malik ibnu Anas te booba yonent bi juddoogul imam Malik juddoogul tafsir nag mooy tudd ku dikkagul boroom xam-xam ku ragal yàlla te ñëwagul ma wax leen ni boo demee ca jasaaw sàkkoor géej gi fa suñu tuwaa doxee maam xaadi naa ko xaadi xala moo saabu bu tudd am satu li lay xitaaba booba am satu moo ma ñëwagul woon noonu ko suñu tubaa defee ci am satu maam am satu jaxate noonu nag la ko yeneen bi defee ci imam Malik ibnu Anas loolu nag ma ciy saxal ne al ulama warasatul anbiya ba ci karaama ya loo xamul bu ko weddi hadis dikk na abi Hurayra nettali ko ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa wax ne yushaku an yadriba annaasu akbaad al ibili fi talabi al ilmi fala yajiduna a'lam min aalimi al madina yushaku an yadriba annaasu akbaad al ibili fi talabi al ilmi fala yajiduna a'lamu min aalimi al madina yonent bi dafa wax ne jort naa ne day jamono dana dikk nit ñi fab seeni yar war seeni gëlim di ko dawal ba mu ne laaj ngir di wutub xam-xam waaye mënuñu wër àddina ba dajal ko kapp gis fa ku mel ni boroom xam-xam bi ci Madina te kooku ne nañ Malik ibnu Anas la doon wax ñi nag dañ ne akbaadal ibili ñi ne abatil matiyi waaye nag maanaam mi mel la kon Malik ibnu Anas yenent bi waxoon na ko te booba dikka gut comme ni nga xam ne maam am sati jaxate Sëriñ Tuubaa waxoon na ko te dikka gut wax day tungoom séeréem ku nekk nag kala mbéj moom nga xam tàng ak loxoom daana ko wax léegi nag salafu saali nee nañu li yonent bi jublu woon ci alimul madina moo di Malik ibnu Anas ndax loolu ni ko yonent bi waxee ci Malik dong lañ ko gisee Abdullah ibnul Qasim jógee Égypte keneen jógee feneen te danañ ko wax léegi danañ wax ay ndongoom bu ñu waxee ay ndongoom ngeen xam ne loolu yonent bi waxoon ne wari fas ak i gileem ak loo di wër xam-xam dana mas a am waaye su boobaa bu leen kenn dox seen digg ak boroom xam-xamam Madina ndax du ngeen gis ku ko raw loolu salafu saali nee nañu addis boobu gis ñu mu dëppoo kenn ku dul imam Malik ibnu Anas léegi ñu dikk ci imam Malik naka la meloon imam Malik ku taroon la ci ak ragal yàlla ku amoon caractère la boo ko gisee ku baaxoon la ku amoon kóllëre la ku dëdduwoon àddina la ku taroon ak bëgg yonent bi la ak lépp lum gis ne ci yonent bi la jóge daf koy bëgg daf koy sopp daawud war giléem wala fas wala mbaam ci biir Madina ak li mu doon mag mujj gi ak li mu doon màggat da daan jiital fasam wala giléemam dem ba ca bitti dëkk ba mu ware ko fa buñ ko waxee mu ne laa arkabu fi madinatin fiha jussatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam
imam Malik ibnu Anas danaan womat aw fasam wala gileemam ba génn dëkk bi ba ca anoor ya ca environnement ba fa la koy war a ji ñu laaj ko mu ne du ma war mukk daaba di dox ci biir dëkk boo xam ne yonent bi dañu faa suul jëmmam ngeen ne màggal ko faatu gannaaw ba mu faatoo bidaa la waaw loolu Maalik wax bu dul màggal lu muy doon fas wi duma ko war nekk ci kaw fekk na dëkk bi fas wi di dox ci suufam ci biir dëkk boobu jëmm yonent baa ngi fii ci suuf doon bàmmeel kon màggal ku nekk ci bàmmeel ca maam Malik ibnu Anas fa la déparé te tey kat su ma demoon Tuubaa ma wax ne du ma sol aw dàll di dox ci suuf soo xam ne suul nañ fa Sëriñ Tuubaa gaa yi ne ma yow ab mushrik nga da ngay tàbbi safara ab yéefar nga ci ban dalil ngeen ko teg sama gaa yi fan ngeen ko teg ci seeni doctorat rek ngeen ko teg de ak gis taaxi Màkka ya jànge Madina te man umra ñibbi si laa def xam naa loolu rek la de waaye teguleen ko ci dalil de moom wax dëgg yàlla te su ma ko defoon tey ñu ne man jaahil laa mushrik laa dëgg koy tàbbi safara laa dàll dong su ma ko summi woon ne du ma sol ay dàll ci biir pencam Touba te sul fi Sëñ Touba man gaa yi buñ ma jàppee rey ma dañ may yéefarloo Malick nag waxuma solu dàll waaye war a aw fas ak gëléem sax daa ko def nee na moom balaa war a fas ak gëléem gi day génn dëkk bi ndax Muhammad dañ ko fa suul nun buñ gisul Muhammad ki nu xamal Muhammad mooy sunu Muhammad ba nii gis Muhammad imam Malik ibnu Anas su bëggoon a génn ngir jàngale hadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day sangu ba set peñe sikkiñ bi sol lim gën a rafet la ci yéreem jël lan koloñ ji mel ni sikki xiiñ bu ko xeeñee ba noppi door a génn nag ñëw toog ci biir jàkka yonent bi ànd ak dal ak wegu ñu ne ko waaw ñun de dañoo gis kay def lu ñu jaaxal yow bala ngaa jàngale sangu ba set sol lu set génn soqeñ salat koñ dikk toog ne tekk yaru doore jàngale mu ne leen uhibbu an uassima hadisa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dama bëgg may màggal wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi nag bu soxee day jàng jaal yoo xam batul maraxib na lii kat dama koy màggal ndax si sama sëriñ la jóge bu ko def bàyyi ko mu dof yéen da ngeen di bokkaal yàlla ay mushrikin ngeen da ngeen dem tàbbal safara nangam te loolu mi ngi mel ni la rek ndax Malik dafa respecté yonent bi ba respecté wax yonent bi ba buy jàng téere bi wax yonent bi nekk day sangu ba set xeeñ lu neex ànd ak dal door koo jàngale loolu laa leen di wax ci jeexiti Malik ca googu fànn ma ñëw nag ci boroom xam-xam yi ñi nga xam ne seere na ci imam Malik ibnu Anas imaamu Shafii nee na ida jaaka alhadisu an Malik fa shudda bi yadayka waxaat na itam ida zakara alulamaau aw ida zukira alulamaau fa malikun an najmu wa ma ahadun amanu alayya min Malik ibni Anas imam Shafii nee na bu addis dikkee ñu ne la ci Malik la jóge na nga ca kallaa mbiitu de bu ko wacc jàpp ca ba mu dëgër këcc bu la kenn tàggaleeg booba addis bu la addis dikkalee jóge ci imam Malik ibnu Anas na nga ca kallaa mbiitu de bu ko wacc nee na itam bu ñuy lim boroom xam-xam yi Malikay biddiw ba te it nag mboolem boroom xam-xam yi àddina gisuma ku ma ci doyee ni Malik loolu imam Shafii moo ko wax boroom ilmi ma'i aysuma yammamtu yatbawni ilmi ma'i aysuma yammamtu yatbawni sadril mi'a lahu la batna sunduxi in kuntu fil bayti kana al ilmu fi ma'i aw kuntu fi suuxi kana al ilmu fi suuxi imam Shafii mi wax loolu moo ne moom gisul ci àddina ku ko gën a doy ci Malik ibnu Anas
imam Nisaa'i nee na maa indi ba'da taabi'ina anbala min Malik wala ajalla minhu wala awsax wala aman ala al hadisi minhu. imam Nisaa'i nee na bu taabi'ina yi jàllee gisuma ci àddina ku gën a baax Malik, gisuma ci àddina ku gën a màgg Malik, gisuma ci àddina ku ma gën a wóolu ni ma wóoloo Malik, gisuma ci àddina it ku ma doy ci addis ni ma Malik doyee. amut ci addis. imam Nisaa'i moo ko wax. imaamul Buxaari nee na asahul asanidi Malik an Naafi an Abdullah ibnu Amar, te loolu moo di silsilatu sahaabiya. imaamul Buxaari nee na sanadul hadis yi gën a wér ci àddina mooy boo xam ne Malik moo ko nettali jële ko ci Naafi mu jële ko ci Abdullah ibnu Amar. nee na boobu moo gën a wér ci mbooleem hadis yi àddina. imam Shafii nee na qaala li Muhammad ibnu al-Hasan ayyuhuma a'lam saahibuna am saahibukum yaani aba Hanifa wa Malikan. qultu lahu ala al-irsaaf qaala na'am. qultu naashadtuka Allaha fi man a'lama bil-Qur'aani saahibuna am saahibukum qaala allahumma saahibukum. qaala qultu naashadtuka Allaha man a'lama bi aqaawi ashaabihi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mutaqaddimina saahibuna aw saahibukum qaala allahumma saahibukum. qaala Shaafi'i falam yabqa illa al-qiyaas wa laa yakunu illa ala haadihi al-ashyaa fa ala ayyi shay'in taqiis aw naqiis. imam Shaafi'i nee na Muhammad ibnul Hasan da koo wax ne sunu waaji ak seen waaji ku ci raw ku ëpp xam-xam. maanaam Malik ak Abu Hanifa nag la doon tëkkale, ndax Shaafi'i mooy ndongob Malik, Muhammad ibnul Hasan mooy ndongob Aba Hanifa. Aba Hanifa daf ne Shaafi'i sunu waaji ak seen waaji ku ci raw Abu Hanifa ak Malik. nee na imam Shaafi'i ne ko ñu wax ko ci maandu wala ñu farlaqoo. mu ne ko nañ ko wax ci maandu. mu ne ko maa ngi lay sadd paxtaab yàlla naashadtuka laa sadd naa la paxtaab yàlla fii man a'lama bil qur'ani saahibuna aw saahibukum. mu ne ko waaw alquran ku ko gën a dégg Abu Hanifa wala Malik. moom ibnul Hasan ne ko Malik ko gën a dégg alquran. Shaafi'i ne ko naashadtuka laa man a'lama bi aqaawili ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam almutaqaddimina saahibuna aw saahibukum. mu ne ko kan moo gën a xam waxi saaba yi fi jiitu woon. sadd naa la ko paxtaab yàlla. Abu Hanifa ko gën a xam wala Malik. mu ne ko Malik ko gën a xam. Shaafi'i ne ko ah bu loolu jàllee de léegi nattale rek moo fi sës te kenn mënut a nattale lenn lu dul danga ko sukkandikoo ci alquran ak wax yonent bi. ginnaaw Malik raw Hanafi Abu Hanifa ci alquran raw ko ci hadis, kon Malik a gën. loolu jaar na fi ci boroomi xam-xam yi wax ci imam Malik. suñu dellu si ëllëg wax ci fu mu jànge xam-xam ak ña ko jàngal ak ki jaar-jaaram. li tax ma def ko nag damaa bëgg bu ma nee ci mas abu Malik ñiy dégg may wax mas abu Malik ñu xamee ci ne kii mooy Malik ibnu Anas.